dafa am lu Haj Mansour si masa wax. dama am maam mu nga xam ni dafa boole ñaari ceddu siin ak ceddu Saalum. may dem di gane ji Alaaji Amadou Dem ma ne Alaaji Ousmane Kan teenu ko yóbbaale mu xoromalal nu yoon wi parce que moom gëmul dara, jàngul basin mi mara, jàngul ABC, te ceddo la ci kawaru boppam ba ci weyam. bu ko defee rek li ko yàlla may mooy bu waxee rek dangay waar. mu ni ma daal boobu moo baax, ma dem jëli ko nag ñu dem seeti Alaaji Amadou Dem. waaye dund na téeméeri at ak lëf te tàyyiwul fenn. te itam kenn xamul cedd bu tol noonu te amul lu dul xariti waliyu, kenn xamul loolu la. ki mu gën a xaritool ci àdduna mooy Haj Mansour, tey ceddu ci biir di ceddu ci biti. benn bés mu wax Haj Mansour ni ko reeloo naa Sëriñ Babacar. waaw nit ku mën a wax lu reelul la nag. Haj Mansour ni ko kon de di nga dem aljanna, ndax ku xam kooku yenam ni mu diise, ku fexe ba mu ree rek di nga dem aljanna. ndeysaan, pour wax la ni mag ñi foyewuñu seen dund waaye mësuma gis mukk ku mel ni maam Kalidou. Alaaji Amadou Dem nag dinu waxtaanal, moom nag waxtaanam jar na lu nekk ci kaw suuf, parce que dafa lewet te dafa bare xam-xam. maam Kalidou ni ko waaw Alaaji, est-ce que yonent bi bu dellu si woon yi mu digal nit ñi du am yu mu ci bàyyi? mu ni ko luy loolu? mu ni ko dama dégg ñu ni daf daan wax ni arab bu bëggee dem gannaaw kër ca àll ba la koy defee, te léegi defe naa kenn mënul dem gannaaw kër àll, lu kenn mënu ko. mu nit nee na ajam moom sañ na dem gannaaw kër ci biir këram, ndax loolu bu dellu si woon du ko dindi. ma ni ko mais ku demay dellu si, ma ni ko ku dem mooy dellu si. ma ni ko ndax kii toog rek wane na ni yonent bi demul. wallaay ndeysaan, keroog Alaaji Amadou bëtam sax taana, sax dafa bég. wante wax la boo xam ni mu amee solo dafa ëpp, ndax lépp lu ñu tere woon ñoom jamono koy def, te ñi koy def ci jamono seen njaboot lañu. loolu ñoom buñ ci sàkkul pexe fu nit ñi jëm? loolu buñ ci sàkkul pexe fu nit ñi jëm?